صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا محمدا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ginnaaw bu ñu sante yàlla jullit Seydina Muhammad ñu ngi leen di jërgal jëf di leen jaraw lakk di leen jaraa boot di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jël sunu nuyoo yëpp teg ko ci loxo Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin ak nuyoo ko Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp mu tegal ñu ko ci loxo xalifa bi Serigne Aboubacar Sy Mansour di ko ziyaara di ko jotal nuyoo xadra ba ñu bàyyi ko ca lu di nuyu Serigne Pape Xaali Njaay mu yóbbaale képp ku aju ci organisation di nuyu xaaji du dog Serigne Abdou Aziz ñu yóbbaale na képp ku nekk ci jataay bi. ñu sàkk woon tey ci ñun ci buntu bi di buntu juróom-ñaareel ñu nabi ci may gërëm ñi ma wër ñi tax teguñu ma ko wéradi sunu bàyyi Moustapha Sy dafa ne ñett ñoo yem ab sëriñ ak dof ak mbëru làmb mu ni dof buy dox ci mbedd di waaxu di waxtu la tax ñu def ñu xam ni dof la ko kenn topp la tax waaye sëriñ bu toog di wax moom dong kenn wóoru ko gisul kenn ku ko romb ni xoolal dof bale takk rajo di wax mu ni ki mbëru làmb mu ni ki jël soow tuuroo jël suuf xëppoo di jaabante sol sagar ngemb su dul woon cortège ba ko topp ñu xam ne kii bëre lay dox dof lañ koy teg la nga cay dégge mooy yàlla nañu yàlla defal ay kilifa yàlla nañu yàlla booleeg mag ñu ñuy déglu ñu ñuy duñu leen di toog boroom téere bi wax ni yaa xayra man yow aji gën ji nga xam ne yemmama dëgmal na ala aafuuna waaye xaaraan yiw ya saa xatahu ëttëmba te mooy Seydina Muhammad ñenn ñi jege saayat dañuy dox agsi ñenn ña sori dañuy war ñëw wa fawqa mutuunil ay nuqi rusumi ña ngay war ca kaw joggarey gëléem ya ar rusumi yee aji rinc xeetu doxinu gëléem la boo demee ci fiqul loxo bu imaam Saalabi gëléem am na xeetu doxin yu bari zamil ca la bokk rusm ca la bokk ba mu mat juróom-ñaari doxin gëléem di ko dox waaye li am solo ci bunt bi tolloog juróom-ñaar de àllarba ji ñuy waxtaane ñaari bis la yàlla wutal tur ci alxuraan muy samedi ak àjjuma ahad nombre bi lañ wax isnayni 2 lay firi salaasa mooy talaata ñett la arbaa 4 la ñeent la xamis juróom la àjjuma bi yàlla defaree aadama te bind ci lépp ak samedi gi ñu ko weddee moom yàlla ba jaamu leneen lu dul yàlla bisu samedi ba ñu tëra ca rëbb ñaari bis yooyu rek yàlla war a tur muy àjjuma ak samedi lii waral bunt bi nag dañuy ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu amee jafe-jafe bay dem Taif di seeti ay nijaayam lañ ko fa teeroo ñaaw te doy waar waa abda yaali la masaudan habiban ataka mustajirin bi amrin min inadihimi yegg fa bëgg fu mu rawee ñooñu préparé pour toroxal ko ba Seydi Hadj Malick ni lam fa daj ñemewuma ko tudd ci sama gémmiñ waaye am na lu ma ci mën a wax laaqa min as-sufahaa ma la afuufu bihi wa saaqa adma wa sala damu lil qadami waaye malaul aala keroog dañu révolté ne yàlla bu dee kii dañoo xamul valeur am ba di ko sànni xeer ba di ko boolee ki dof te ngaa bàyyi ñu yóbbu ko ci ñoo xam ne xam nañ valeur am
xam nañ darajaam loolu la ko yàlla faye yóbbu ko al isra wal mi'raj mu jiite fa ay yonant jiite fa ay rusu ànd ak ay malaaka dem kër xadratu ilahiya yàlla ne bu ngeen xamul gëddaam dinaa ko yóbbu ci mbooloo moo xam ne ñoom xam nañ gëddaam ñi ni déedéet yàlla dafa inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran yonent bi ne yàlla comme ëllëg danga may seedeeloo te bu ma xamul la ca malaul aala ëllëg bu seede ko jotee du ma ko mën a seede kon bu ma sañoon def fa voyage nocturne bu seede jotee ma mën koo seede yàlla tànnal ko guddi ndax yàlla dafa solal guddi xaybu moo tax nitu yàlla yi bu ñuy wetli ko yàlla guddi la ñuy jóg ñii di wax ak yàlla ci lan rawxul wisaal am mbégte jokkoog yàlla bañ mu dagg waaye ñii di jokkoog yàlla ngir xawful firaaq ragal yàlla teqali ko ak ñoom yàlla ni tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan ci ñi ragal teqali koog yàlla wa tamaan ak ñi xemmeem jokkoog moom loolu ñoom ñaar ñooñu dong ñooy jug guddi di wax ak yàlla buntu bi nag voyage nocturne la te yàlla àdduna yépp processus tukki la ndox mi ci ndiggu baay day def voyage ñëw ci biiru yaay nit génnee doom mu ñëw ci àdduna su paree jóge ci àdduna delluwaat ci àllaaxira jant bi day daw jóge penku voyage dem soowu wal xamar xadarnaahu noonu la weer wi dem di def voyage yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am voyage lépp lu yàlla bind daf ko teg ci processus tukki moo tax yàlla tànnal Seydina Muhammad bis bii nga xam ne moo gën a rëy ci moom boroom xam-xam yi laaj ñetti guddi yi bu ci gën guddi isra wal mi'raj guddi mawlid guddi laylatul qadri ban moo ci ëpp doole bu ci ëpp cër ñu ne bu dee guddi laylatul qadri moo gën ci ñun ndax ca la ñuy tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla al fajri ci ñun guddi laylatul qadri moo gën ci ñun ci yonent bi guddi isra wal mi'raj moo ko ci dàqal ndax ca la ko yàlla invité mu toog ba ca kanamu yàlla ak la ca aju sëñ Babacar ni mukalliman bi jadiril hamdi bari ina ma zaqa baun wasaadun baadaha raau kon audience ba ko yàlla may ci taxawaay looloo ko dàqal moom guddi googu Seydina Muhammad waaye soo boolee audience ba nag ak xadr yëpp nag mawlid moo leen ëpp doole ndax su yontu bi juddul woon xadr du am audience du am te lu yëngu la ko ëpp doole mu am tukki bu ñu tuddee safaru rabbaani min al ama ila arshil istiwa te mooy wa jaa rabbuka wal malaku safan safa am na safarul xalq wal amr te mooy safarul ibdaa te yàlla nee na dafa wax asamaan su fa qaala laha walil ardi itiya tawan aw karhan qaalata atayna taa'iina ñoom ñaar seen tukki foofu la dellu am na safarul quran inna anzalnaahu fii laylatil qadri Mahdi ibn Arabi al-Haatimi ne laylatul qadri pire mooy dënnu Seydina Muhammad parce que fii yu faraqul amrin hakim mu ne bii koy jibril di indil message bi avant jibril di yegsi yonent bi dafay tari aayati jibril du yegsi ba yàlla nan ko waaye yonent bi sagal ko waaye laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bihi bàyyi ko ba mu agsi nga soog a jàng am na safaru ru'yati loolu mooy guddi gi ñuy waxtaane tey mooy taala wal i'tibaar te mooy subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa am na safarul ibtilaay te mooy safarul hubuut te mooy yàlla daf ni xul naa ihbitu minha jamian ñëpp wàcc kooku safaru natt la te yàlla teg ñu ko ñëpp am na safarul izzi wa rifaa te mooy yonte yàlla idris lañ ko jagleel wadkur fil kitaabi idris innahu kaana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makaanan aliyyan kooku idrisa ko moom am na safarul najaati yonte yàlla nuuxa ko irkubu fiha bismillahi mujraha wa mursaha am na lan safarul hidayati ma ibrahima moo ko moom te mooy inni dahabul ila rabbi sayahdini kon xaju fi mun yaa kon mu ni ko saayan wa faqa mu tunni ay nuqi rusumi wa man yow mi nga xam ne huwa soo ko lambee al ayatu mooy kéemaan nga al kubra bu rëy ba li mu'tabirin ñeel koy xalaat mooy Seydina Muhammad moo tax ayatuhu qablahu ayatuhu maahu ayatuhu baadahu ayat Seydina Muhammad lu indi laqad raa min ayati rabbihi kubra boobu la borom bu suri gestu ni wa man huwa al ayatul kubra wa kaana fadlullahi alayka aziman moom la gestu ni wa huwa ni'matul uzma li mu'tani moo tax yont bi nekk an ni'matul kubra ak ni'matul uzma pour ñun te neema
yi ñëw ci alquran te ñu binde ko taagu tàlli ak yi ñëw ci alquran te ñu binde ko taa u marbut bokkul fukk ak benn rek lañ ci bind taayu tàlli te basit la dañ koo bas ngir lan li mu dellu ci Seydina Muhammad moo Seydi Hadji Malick waaye ñu Seydina Muhammad ci baxrul basit ngir ni léppam tàlli ñu koy tënk ci rasmu dañ naan ni'mata taa maa kaahinil insaani hum kufran yuri kuntum wama hël hamma sum baat bu nekk boo ko boolee ay alxuraan lay correspondre looloo jox fukk ak benn yi taa ni'mata tàlli yi ñëw ci alxuraan ñu tuddee ko ni'mata tàlli ak rahmata tàlli ci alxuraan am na rahmata dikra athari yarjoona inna soxriyan amra yaqsimuna ibnata in mooy rahmata yi tàlli waaye dafa gudd ba demee izkur rahmata rabbika Maryam dafa tàlli fantur ila athari rahmatillahi dafa tàlli yarjuuna rahmatallahi dafa tàlli ba mu jeex waaye nag ni'ma dafa am ni'matu nafsi ti mooy attaat wal ihsaan bu la yàlla defalee xéewalu bakkan ci la sa topp yàlla di yomb am na ni'matul qalbi ti mooy al yaqin wal iman bu la ko yàlla defalee ci la sa ngëm di dëgër ci la sa pas-pas di toog am na ni'matul ruux ti mooy al xawf war raja ci ngay amee ragal yàlla ak yaakaar yàlla janaaxay rajan wal xawfi tir naxwu maliki moo tax sëñ Xaaji Maalik radiyallahu taala anhu doon ñu jàngal ni ba yonent bi dee tukki te yéeg ca sabir ni ko wàcc ma xiraa ni ko yéeg ma mu ne ñaari doj yooyu kii dafa yor maqaama xawf kii yor maqaama raja kii ni ko wàcc ma sabir parce que dafa ni ko bëgguma ñu rey ma ci sa kaw ñu rey la ci sama kaw ëllëg ma naan ci ma lañ rey Seydina Muhammad kooku xawf la waaye nag xiraa ni ko man yaakaar gi ma am ni buñ la reyee ci sama kaw ëllëg dinaa ko tiitaroo kooku rajaul alaaj maa ngi ne ñaari mooy alxawf wa raja ni'matul aqli te mooy alxikmatu wal bayaan moo tax yàlla ñaari wax yu la wàcce alxikma ak alquran baxasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikmata ñoom ñaar la boole muy wax yu kon wal bayaan ak leeral moo tax arrahmaanu yàlla allama sayyidina Muhammad alquran bi mu paree xalaqal insaan mu soog a bind nit allamahul bayaan parce que al bayaanu bil lisaan dafa am al bayaanu bil banaani dafa am moo tax moo doo yonte bi ni kullu amrin zi baalin lam yubda bi bismillahi rahmani rahim fa huwa abtar mu bind xelaas te deful bismillahi rahmani tàmbalee ko tàmbalee alhamdulillahi zil ijaadi te yonte bi nee na loo tàmbali te amul bismillahi rahmani amul njëriñ ndekete kon foofa daf koo tàmbalee bil bayaani te defu ko bil banaani moo tax mu tëfli ci xalame gi bismillahi rahmani rahim dóor ni alhamdulillahi zil ijaadi wal qalam mu méddina boo jutul badr ni'matul mahabbati mooy al ulfu wal muwaasala fexe ba am cofeel wéttali ko yàlla ak jokk ci sunu borom wal amnu wal hijraan kon kalimatu ni'ma bii aaya bi al wa huwa ni'matu uzma waxuma kon da nga naan al mun'imu al uzma li muxtanim aji xéewale ndax sallallahu alayhi wa sallam moo yor xéewal gu mag ñëpp mu ne kon nag sarayta rañaanal nañ la way wee tax min xaramin bàyyi ko ci bërëb bu ñu ormal ban waxtu lay leen guddi rañaan munta nekk bëccëg du tax mu tegaat ci guddi rañaan munta nekk bëccëg bu fekkoon ni tubaab la pléonasme lañ koy wax yéegal ci kaw taaw yéegal ci kaw nit munta yéeg ci suuf ci kaw rek nga mën a yéeg waaye dafa bëgg a jàngale ni yoon woowu 40 jours lañ ko waroon a def Seydina Muhammad def ko ci benn guddi mu ni kon laylan moo tax même ñi déchiffré laylan 71 la leen jox am na ñu 71 minutes la ko def moo tax moom lañ nëbb ci seen tenue koskaas yi alif lam mim muy 71 mu ni kama sara comme ni mu rañaane al badru weer fii daajin ci kukk mina zulumi ci lëndëm weer mooy badr waaye mooy Seydina Muhammad comme ni mu rañaane al isra ndax yonte bi Seydi Hadji Malick tudde na ko badr tudde na ko durru ci biir xilaas yawmal arubati laylal arubati xalla durru yawmal arubati jallal badru badr nag mooy taaha Seydina Muhammad ci turam li bokk bu mu tegalee tànkam yi di naafila ba tànk yi neew yàlla daf ne ko tegal tànk parce que yëfari màkk yi dañ ko ni maa anzala aw hada quran illa li shaqawati ko toroxal la tax yàlla wàcc alxuraan ci yow ngay naafil ba sa tànk yi neew yàlla ni ko bul tontu bàyyil ma tontu la tegal sa tànk bi maa anzalna alayka alquran li tashqa ñu xool taa muy 9 di 5 nga boole ko muy 14 yooyu weer suy nekk badr day nekk 14 jours moo tax mu ne ko commenceral badru fii daaji min az-zulum mu ne ko bitta nga fanaan tarxaa di yéeg di kawe ilaa an nilta ba nga am manzilatan wàccuwaay boo xam ni keneen amu ko ku dul yow yaa ngi ko amee nag bin qaabi qawsayni
lam tudrak keneen dootu ko am walam turami keneen dootu ko sàkku bañ ko koy jox Qaaba Qawsayni ñi ci seen dégg yàlla ci wàllu yàlla danaa maqaama wusul la ilallah fatadalla maqaama rujuu la min allah parce que tukki yi am safarun min indihi safarun ilayhi ak safarun fiihi kon Qaaba Qawsayni jege yante ñaari fett la dañuy firi xala ak xocc te boobaa benn fett lay doon muy bant bi ak buum gi kon boo ko filee xala ak xocc benn bant nga firi waaye ñaari fett la te Ibnu Malik moo ñu ko jàngaloon te naxuba nee na bil alifir fa'il musanna wakila ida bi mudmarin mudaafan wusila kilta kada kasnaani wasnataani kabnayni wabnatayni yajriyaani wa taxluful yaa fi jamiihi al alif jarran wa nasban baada fathin xad ulif kon Qawsayni dañ ko nasbee yaa muy ñaari fett mais du benn fett waaye arab yi suñ daan fasante kóllëre da ngay indi sa fett kee indi fettam ñu jël ñaari fett yi tegante ko waat li ñuy waat wax li ñuy wax kenn du wor ñu tegg waat fett yi loolu tax ñuy wax Qaaba Qawsayni kon lam tudrak kenn du ko dab walam turami bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demee al isra al mi'raj yonent yi war koo jiital nag wa qaddamatka jamiul anbiya wa qaddamatka jiital na la keroog ba ngay eggee jamiul anbiya biha dégg nga ca jataay booba ak ca mbooloo mooma boroom xam-xam yi dem nañ ba ni isra al mi'raj bokkuñu benn guddi parce que dañu saar yu yàlla tudd al isra waxu fa dara lu jëm ci mi'raj saar yu mu wax mi'raj waxu fa dara lu jëm ci isra sootul isra'i la wax rañaan gi sootul najmi la wax mi'raj bi mu teqale ñaari saar yi ndekete bële ci xaqatu ahmad yàlla dellu muy sootul isra bee mu delloo ko ci ahmad muy najmi te mooy saar boobu nga xam ne 53e saar la te boo xoolee 53 mook ahmad ñoo tolloo parce que lu tax najmi nuun la ak jéem muy naj muy 53 tolloog ahmad miim de 40 ans yi mu ko yónni boo demee ci ruuxul bayaan noonu la ko teqalee kon israa bi mooy lan mooy bi mu jógee ca xorom ba dem ba baytul maqdis diggante booba foofu lañ ko ne kat fii mooy israa bi kon bu mu jógee këram ci Dakar jëm aéroport loolooy isra ba mu ñëwee ca jàkk ñu ne ko simmi say daal ba mu duggee ba kàbbar ci julli gi nag ci la soog a dugg ci vol bi départ jëm kër yàlla vol yooyu la Serigne Cheikh doon junj ni vol yi jëm kër yàlla juróomi vol kese la ne kat fa inna diina rasulullahi fiihi lana xallul mashakili dunyaha wa uxraha kaanat najaibuha tadri bi suratiha sayra sawaariq adnaha wa aqsaha haadi bi bukratiha muy vol bi dem suba haadi bi xaratiha vol bi dem tisbaar haadi bi xumratiha vol bi dem ngoon haadi bi wustaha vol bi dem timis haadi bi zulmatiha ak vol bi dem bu géeyee mu ne akrim bi zulmati akrim bi suknaha kon nga yëg ne bi nit ki kàbbare ne allahu akbar dootul waxati lu dul yàlla ci biir julli gi ba muy sëlmalaa di wax asalaamaaleykum parce que dem na kër yàlla bu nuyoo waatee ci feewu julli gi rek mooy dellu si waat na ci suuf si bàyyi woon loolu tax kuy julli booy tëj di sëlmal mu ñëw jiite yonent yi waaye keroog yonent bi bu ñëwee nangu la jiite dafa ñëw bokk ci sàppe yépp ñëw taxaw ak yar gaak teggit gi moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye def na fa benn discours bu rëy moom Seydina Muhammad xutba ba mu fa def ca la ko maam Ibrahima waxee ne lii daalika faddaltaan lii tax yàlla gëne la ci suñ kaw demal nga jiite Seydina Muhammad dem jiite ñu ne waaw sëñ Babacar est-ce que xam nga ba yonent bi jiite yonent yi ñaata sàppe la ñu woon sëñ Babacar ni xam naa ñaata sàppe la keroog juróom-ñaari sàppe yonent ñoom ñoo taxawoon keroog taabat imaamatuhu min bayni dumratihi min anbiya wa rusulin daaka si maa mu ne tey na jiiteem nga ci diggante mbooloo yooya ci ay yonent ak ay rusul daaka mu ne siimaa mu ne nag kon fa zaayu juróom-ñaar adduhum moo doon seen limba ca safa bi jamaihim qad amahum jalla fi taqdimi imaaw mu ne juróom-ñaari sàppe la woon Seydina Muhammad jiite leen moo tax waaye ni ko wa taqaddamta li salaati fa sallaw kulluhum muqtadin wa anta imaam moo tax imaam Haysami jàngale na ko ci Majma'u Zawaid ci page bu njëkk ba ci téere bu njëkk ba ci tome 1
page 69 boo demee da nga ci fekk xutba boobu yonent dafa wax alhamdulillahi alladi arsalani rahmatan lil alamina bashiran wa nadiran fa ibrahima ni ko nag bi hada faddaltana ya muhammad kon taqaddam fa anta al imam moo tax mu ni ko anta yow tax tariqu yaa ngi xotti asabaa juróom-ñaar attibaaqa déeliya muy asamaane bihim ca mbooloo ma nga àndal bihim ca ñoom fii mawkibin ci mbooloo moo xam ne mbooloo ma kunta yow Seydina Muhammad fii ca mbooloo ma saaxibal alami drapeau ba yow yaa ko yoroon yonent bi saa sallam ànd ak Jibril ànd ak malaaka yi ànd ak cortège yi yegg asamaan bu nekk mu fëgg ñu topp ko moo tax Seydi Hadj Malick nee na limousine ba yonent bi duggoon keroog alburaax lañ koy wax matricule ba 6666 la ahad la doon defee si ren akrim Jibril min xuddaami Mikaalu Asrafilu Shamsu Ayaani nee na ñoo ko toppoon keroog ba ñu dem kër yàlla motaari yooyu ko jiitu woon keroog moo ni ko nag nga jiite ñooña fii moo kii xataa ida lam tada ba bàyyiwoo chëwan benn lef li mustabiqin ñeel koy njëkkanteeg yow gëm kër yàlla bu fekkoon ne fu ñuy jaar pour dem kër yàlla Seydina Muhammad da koo tëj ba kenn amul yoon woo jaarate pour dem kër yàlla parce que sidratul muntaha fa la xam-xam yëpp yem fa la martaba yëpp ba ci Jibril bi mu ñëw ci sidratul muntaha fa la taxaw dafa ni kat wa maa minnaa illaa lahu maqaamun ma'luum fii bu ma fi jógee rek sama yaram lak mu wàññeeku mu des sa yonent bi saa sam wala continue muy dem nag idaa lam tadax shay'un li musawwixi mina dunuwi ci jege ga nga yàlla yi jege yàlla wala marxan bàyyi woo yéeguwaaye li mustanime ñeel koy ñalgu kuy jafanduy jéem a yéeg di jóg-jóglu bàyyeeloo ko place bu mu eggee kër yàlla ndax lépp occupé nga ko yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent bi ca la demee ci sama lu ñu tuddee sama ul wisaarati fëgg fekk fa maam Adama mu dem ci sama ul kitaabati fekk fa Isa dem ci sama ul shahadati fekk fa Yuusufa dem ci sama ul amaara fekk fi Yuusufa dem ci sama ul amaara dem fekk fa Idris sama ul shahada fa la fekk Yuusufa sama ul amaara mu fekk fa Idris mu dem ci sama ul shurtati fa la fekk Haruna dem ci sama ul xudaat fa la fekk Moussa dem ci sama ul gaaya fa la fekk maam Ibrahima wax ak ñoom ñu ne ko koo àndal yonent bi saasal ñëw fëgg ñu tijjal ko bunt yi borom xam-xam yi lan moo tax muy ñëw tijjaluñ ko bunt yi mu ñëw rek jàll ñu tëj bunt yi ba mu ñëw di fëgg ñu ne yàlla da koo bëgg a teralee ni bunt yi kenn awagu fi su ko tijjoon bàyyi noonu mën na ñëw romb defe ne am na ko fi jaaroon ba romb waaye buñ ko tëjee dañ xam ne moom doo nga taxu ñu tijj ko keneen amul garaatu ñu tijjal la ko ca la dem sidratul muntaha ca la dem xadratul kursi yi maqaama yaa ngay dem ca la dem arrafa defal ola san la ca la dem ci munaajaatu qaaba qawsayni ca la dem ci munaajaatu adna moo tax borom waari daat nee na diggante qaaba qawsayni aw adna doxu juróomi téeméeri at ma nga fa ci la demee munaajaatu lawhul aala dem munaajaatu tashrif dem munaajaatu taqdis ma ngay dem ci munaajaatul minnati munaajaatu taalim foofu la yàlla dajale xam-xam yi jox ko Seydina Muhammad parce que ahlul mala ila ala malaaka dañu mës a werante ci benn masala junni at xamuñu lu koy tontu bi yàlla bindee Seydina Muhammad yónni ko ca lañ sant yàlla di xam ni seen masala boobu dana am ku leen ko tontu moo indi fa awxa ila abdihi maa awxa mu dee ko lam ko dee ca la dem munaajaatu duratil bayda la daa duratil baykaana ijtimauna kooku takkandeer bi ak film yi rek ak projecteurs yi ak écran yi lañ doon dëggal écran géant yi moo tax xataa idaa lam tadax shay'an li mustabiqin kenn mënatu muy dem nag moo tax góor yàlla ga nee na foofa boo fa yeggee nag dañ koo dindil xijaabu ni'mati falaaha lahu tawxiidu rahmati keroog lañ ko dindil xijaabu ni'mati tawxiidu rahmati feeñ ci Seydina Muhammad moo tax mu nekk rahmatan lil alamin ñu dindi ko xijaabul abadiyati feeñ ci moom tawxiidul qayyumiyati moo tax mu di fi nekk éternellement moo tax foo tuddee Seydina Muhammad mi ngi sa wet fii ñu toog yonent bi mi ngi fi parce que wa alamu anna fiikum rasulallahi law yuti'akum fi kathirin min al amri la anittum nan la fi nekkee nag parce que bu fi nekkul woon tey du mën a seede guddi gi ëllëg ndax shahidana aleykum la yàlla wax te kon bu fi leeru Seydina Muhammad moom fekkuwu ko ëllëg du mën a seede liñ fi sunu jataayu tey
moo tax sëñ xaaj maa ngi nee na même boo yëgul ni yont bi nga sa jàppal ne yow yaay yont bi wa qadiran bi annahu lmusalli id kulluna min nuurihi lmujalli fa lañ dindee xijaabul anwaar falaaha lahu tawxidul asraar ñu dindal ko xijaabul nisba falaaha lahu tawxidul misya ñu dindal ko xijaabul ifaada falaaha lahu tawxidul shahaada ñu dindal ko xijaabul shafai mu am jamaa ñu génneel ko falaax mu am tawxidul xaqi ñu génneel ko amr mu feeñ ci moom tawxidul sirri noonu la ko toppee ba leer yëpp delluwaat ci Seydina Muhammad mu ne ko nag bii loolu amee xafata suufeel nga kulla maqaamin bépp garaat ak daraja ju nit amoon bil idaafati ci idaafa gi la yàlla idaafa ci boppam asra bi abdihi damir jooju mu jël ko delloo war nangu ak ibaadaam nangu ni kii moom reconnaître naa ni man yàlla reconnaître naa ak njaamam moo tax bi abdihi li muy gàtt-gàtt boo ko déchiffré alhamdulilah lay jox 83 la bi abdihi mooy alhamdu parce que turu yàlla bi relié asamaan ak suuf mooy alhamdu moo tax bi maam aadama dikkati sol lu mu wax alhamdulilahi rabbil alamin la mujj a waxit wa axiru daawahum an alhamdulilahi rabbil alamin turu yàlla bi relié kaw ak suuf mooy baatu alhamdu moo tax bi abdihi mu delloo ko ci alhamdu bi fii kat bi nekk 83 isnu di te bam la way bi rafaa ci rafaa yaa muhammad woola rafaa la misla mufrad la alam te ña jàng naxu ndax mufrad la alam rek ngay damma mooy bu dee na mun naa daa nakara maqsuud wala nakara xayr maqsuud wala tashbih bil mudaaf yëpp da nga koy nasab yaa taali an jabalan moo tax Seydi Haaji Malick du nit de boo gisee mu naan yaa awalan yaa axiran yaa zahiran yàlla du nakira pourquoi mu naan ko yaa awalan nag di ko maas nasab yaa axiran yaa zahiran ba pare na bu yaa baate na moo tax nawir ba saayira abdika rek la ci mën a teg moo doo bokk xam-xamam foofu rek la wañu ko yaa awalan yaa axiran yaa zahira kooko war a koo nasab dul ci nakara xayri maqsuud te yàlla du nakara moo tax misla mufrada alami kay maa tafuuta ñu defal la ko ngir nga am bi waslin ci jokk gooy jokk ci yàlla woo xam ne dafay nëbbu ay mustatirin gu mujj nëbbu yàlla la mu dénk Seex ak Seydina Muhammad ñaar ak ñett kenn yëgu moo tax bis la yonent bi mës a fiir ñëw ba ci kanamu yàlla fekk beneen leer guy yëngatu ci wetu yàlla yonent bi xaw a fiir nag indi ko yow yàlla yaa waxoon mën nga gën a bëgg te mën nga gën a di teg sa xol lu tax leer gii di nekk sa wet mu ne ko kii mooy yow kii alxaqatul ahmadiyya la yow yaa alxaqatul muhammadiyya moo tax nuurun axaata bihi al anwaaru xaajibata anil xaqiqati kullal xalq kii ahmadiyya bi la yow yaay muhammadiyya bi yonent bi xelam soo ko dal bi mu toogee ci kanamu yàlla yonent bi bu xoolee ci kanam day gis yàlla bu gëstoo day gis yàlla bu xoolee ci ndeyjoor day gis yàlla bu xoolee ci am day gis yàlla bu téenee day gis yàlla bu sëggee day gis yàlla yonent bi bëggatu la ñibbisi yàlla ni ko demal nga ñibbi boo nekkatee di julli boo nee allahu akbar maqaama bi nga toll nii boo kàbbaratee julli moo roof la maqaama boobu moo tax mu ne wa joxe la qurrata ayni fi salaat moo tax sëñ Babacar si ca dégg ni mu kalliman bi jadiril hamdi baarina ma zaqa baun wa saadun baadaha raaw ma zaqa al basaru ma raa ani lu uyuni ci bët yi ba kenn xamul lu yàlla defal yonent bi saa sallam wa sirrin ak mbóot secret boo xam ne dafa nëbbatu ay mukk te ti mi bu mujj nëbb kenn xamul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dul yàlla kon fa mablawul ay mi daal fii neel bashar yow daal yemal ci bashar rek wa annahu xayru xalqillaahi waaye la ca biir nag kenn xamu ko dul yàlla subhaanahu wa taala kon nag fa xusta nga am kulla faxaarin bépp puukare boo xam ne xayra mushtarikin bokk ko kenn li yonent bi saa sallam am bokk ko kenn puukareem googu ci moom rek la ko yàlla jagleel wa justa nga jéggi kulla maqaamin bépp grade bu ñuy rawante xayra musdahimi te buuxante woo fa kenn moo tax jibril bi muy wax ak Seydina Muhammad ñoom ñaar ñuy laaj ku mag jibril ne ko yonent bi maa la mag parce que am na biddéew boo xam ni juróom-ñaari junni at yu nekk dana génn benn yoon te fekk naa ko juróom-ñaar fukki junni at yonent bi ne ko biddéew boobu man la woon moo tax wa jàlla màgg na miqdaaru dayoo maa wuliita lañ la méng min rota bi ci ay martaba moo tax yonent bi ñaar xadr ak miqdaar lay doxe xadr moo dellu ci jawharu kamal miqdaar moo dellu ci salaatul fatih moo tax beel ko yaa ayyuhal muzammilu xum
sutura la yaa ayyuhal mudassiri xum bëccëg la bee day guddi kon al muzammilu bin nubuwati wal mudassiru bir risalati moo tax li borom bu waxoon law naasabat qadruhu ayatuhu dañ ko ci porte plainte borom nit yàlla yi parce que dañ ko ne ku la wax ni ayatam ak xadram tolloowul foo ko vérifier ba ne buñ tuddoon turam ci bàmmeel mu jóg taxaw dañ ko ne laaj waaw xadram kan moo la wax ni ayatam ak xadram tolloowul waaye nag ñoom seen yëfi bopp la wa adda idraaku maa wuliita min niami kon jafe na idraaku jot maa la nga xam ne wuliita méng dañ la ko min niami ci ay xewal kon nag ñun ñi yàlla def ñu njabootu Seydina Muhammad waaye bushra mbég lanaa ñeel nañu waaye ma'shar al islam ñun waa lislaam inna lanaa ñeel nañu minal inaayati ci jagleeg yàlla rukk naan ponk boo xam ne xayra munhadimi dootul màbbu mukk te mooy lislaam kon ñoo raw ñëpp ñoo gën ñëpp loola kañ la am lamma daa ba woowee allahu yàlla kan daa ay naa ki ñu woo pour ñu jëm si ca moom te mooy Seydina Muhammad li taatee ngir topp yàlla ba mu ko tuddee bi akrami rusuli yow yaay gën di yonant ca foofa rek ba mu ko waxee lu ku naa lañ nekk ñu nit ak akbaral umami gën di xeet waaye benn li ñuy tëjee mooy bi yonent bi demee Isra Mi'raj yàlla daf ko jox benn note yàlla note bi da ci naqarlu li ko metti parce que yàlla dafa ne yonent bi danaa jox cadeau nag naa la jox jaaman asal jabil nga yóbbu ku ko jàng kenn du la bindal bàkkaar dinaa la jox pom nga jox ko sa Xadija mu lekk ngeen ànd doom dana ci juddoo bu tuddee Fatima mais dinaa la yónnee benn lettre nag wax la li ma metti ci suuf ba boo demee lu neex na nga leen wax ni yàlla day kontaan na ci sama ngan gi mais am na lu ko metti bind na ma lettre yoo xaale ma yàlla ni ko yonte bi bind yóbbu lettre bi ni sama jaam yi xul nee leen yonte bi lam atlub minhum al yawma amalal xëddi bisu tey santuma leen jëfi ëllëg tey la àllarba nañ ma jaamu ci àllarba ji rek waaye waxuma leen jaamu julli talaata suba nañ ma ko jullil tey ci julli alxamis suba nañ ma ko jullil tey santuma leen ko waaye waxum yatlubuuna minni risqal xëddi waaye ñoom ñi ngi may sàkku wërsëgu suba man sàkkuwuma leen jaamu yàlla ëllëg te ñoom ñi ngi may laaj wërsëgu suba moo tax wolof ni ku yàkkamti sa wërsëg daan la jéppi ndax démb na weesu na te ñoo ngi ci tey te wërsëgu ëllëg yàlla du ko indi ren kon loolu ci li metti yàlla la bokk santuma leen jëfi ëllëg te ñoom ñu ngi may laaj wërsëgu ëllëg moo nga xaaj Maalik nee na du kenn du ko góob muy palpal déedéet mu ni ko yàlla ni yonte bi nee ko adfa'u arzaqahum ila ghayrihim laa adfa'u arzaqahum ila ghayrihim sama wërsëg yu ma leen di jox du ma ko jox keneen su jógee rek ci ñoom la jëm si directement waaye wahum yadfa'una amalahum ila ghayri waaye seen jëf ñoom ñu ngi koy jël di ko jox keneen su ma leen wooyee ñu lànk bu leen nit wooyee ñu bàyyi tépp topp ca moom suba ak ngoon di daw loolu lu ma naqari la yonte bi na nga ko wax sa waa kër yi ni ko innahum ya'kuluna rizqi dañuy lekk sama wërsëg bu ma xëyee jox leen ñu lekk jox leen ñu naan waaye buñ paree wa yashkuruna ghayri ña ngay sant keneen bàyyi ma man yàlla ndax waa ji day 100 000 li ma jox démb kii kay yàlla na fi yàgg waaye yàlla mi tax mu jox la 100 000 nga fàtte ko moom yàlla neen nag loolu naqari na ma nag yonte bi na ko wax sa waa kër wa yaxuunuuna ma'i dañ may wor wa yusaalixuuna xalqi te buñ demee ci samay jaam yi nga xam ne maa leen bind ñuy naxanteeg ñoom pour jot ca lañ yor te man mi leen bind man yàlla bu sama waxtu julli joree sax duñ ma ko julli dañ naan damay bàyyi ba am jot neqari na ma wax ko sa waa kër ni ko innal izzata lii wa ana al mu'izzu tedda nga ci man la nekk te man maay teddale waaye waxum ñoom yazlimuna dégg nga yatlubuna al izzata min siwaaya ñoom tedda nga ñu ko ci keneen boo jógee ni ko waaw fexeel jël ma waaye may liggéey toog sa wet ndax ma am grade wala ma am benn poste bu bees yàlla nee na man maay jox te ñoom ñu ngi ma fi bàyyi dem di ko wut sama défi yonte bi waxal sa waa kër ñi loolu itam neexuma ni ko xalatu naara li kulli kaafirin bind naa safara pour yéefar yi waaye waxum ñoom yajtahiduuna dégg nga aw dégg nga ña ngay góorgóorlu dégg nga aw yuqi'una anfusahum dégg nga fiiha pour jël seen bopp dugal biir safara nee na ba may bind safara ñoom taxuñu waaye ña ngay def lu araam lu leen di yóbbu safara ëllëg te yéefar yee taxoon man mu bind safara moo tax yàlla gërëm na te dogalul waaye dogal na te gërëmul yàlla
dogal na te gërëmul waaye gërëm na te dogalul dogal na am ñu dem safara waaye gërëmu ko waaye gërëmoon na ñépp dem àjjana mais dogalu ko mu ne ko yonte bi seel di waxal sa waa kër léegi mu jeex in ahbabtum ahadan su ngeen bëggee keneen li ihsaanihi ilayhim ngir rafetal gi muy def ci yéen fa ana awla bihi li kasrati ni'mati alayhim man maa ko gën a yey bu nawet jotee ma jox leen taw bañ doyal waaye nag bu ñu wut ngërëm ak sant ña ngi koy xool ci keneen neel sa waa kër yonte bi neexum wa in xuftum ahadan min ahlil ghina dégg nga bu ngeen dee ragal kenn ci nit àdduna yi min ahli samaa wal ard fa ana awla bi dalika dégg nga ndax lu tax man maa am kàttan kon man rek lañu waroon ragal yonte bi est-ce que xam nga lan moo tax sa waa kër ma defal leen teraanga ji bëri joxuma leen alal ju bëri lam akthar bëri lu ma maala ummati xam lu tax li allah yutula xisaabahu yawmal xiyaama pour yawmal xiyaama bu ñu taxaw di régler sa waa kër bañ fay yàgg ndax alal ju bëri day yàggal nit ci kanamu yàlla ndax loo am di nga ko calculer di nga ko régler yonte bi nee na fi mu dugg ak fi nga ko jëlee di nga ko wax avant ngay jàll nee na moo tax nag ma bañ ñu am alal ju bëri pour ñu bañ a yàgg ci bisu régler ba moo tax yontu yàlla Suleymaan alal ju bëri yee tax borom xam-xam yi ni moom dëkk la yàlla miimal yéefar ci yonti wa maa kafara Suleymaan walaakinna shayaatiin kafaru ni ko yonti bi walam util amaarahum dégg nga guddaluma seen fal lu tax ndax lan ngir seen xol bañ a wow dégg nga ci àdduna moo tax ma fexe bañ gàtt fan ni ko yonte bi xam la moo tax ma mujj leen a bind nag ci xeetu njëkk yi damaa xam ni tëraayu bàmmeel day yàgg aadama ba léegi mi ngi tëdd jógagul ma bañ ñoom ñu yàgg ci biir suuf ma mujj leen a bind pour buñ tëddee ci suuf duñ toogee tuuti rek après àdduna tukki yooyoo tax nag ñiy jéggalu ci guddal gi di jéggalu ci yàq yi ndax taalibe bu ñuy tariloo ci kanam yi ay sëriñam mën naa tiit waaye nag tiitaange dina yegg foo xam ne dootoo xam looy wax maa ngi koy nettali ba ko démb bàyyi badu góor ga nagam dafa dee ca gétt ga nagam gën a rëy moo dee mu daanu xam ñu di ko sotti ndox ba mu yeewu ñu xëy ni ko gétt ga tàkk na nag mu yooxu di mbëkk miiri ñu naan ko tuddal yàlla mu naan nu mu tudd ñu naan ko tuddal yàlla muy laaj nan la yàlla tudd wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا محمدا المختار في القدم